waaw maa ngi lay fay. tur bi naka la. man tërëmp la. lan nga cee maneel mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo ni ki démb. waaw kooku moom kii nii décédé moom daa sori si ñun quoi avant tout ñu ngi koy jaale waa këram bu baax a baax a baax waaw di teg jaale bi ci ñoom mayte xam nga waaw ñëpp daal ñoom si ñoom ndax kii dafa sori woon si ñun quoi woon na Serigne Touba ma doon xale bu am yar tamit waaw ku sori si ñun moo dem. d'accord gannaaw ba ñu leen ko jaale ñun aussi di leen masaw waaye tey di yokk ak yéen tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw ñaanal leen aussi yàlla may leen xolu muñ yan kàddu yu sedd rek nga mën a joxe tey ci ki nga xam ne moom moo fi daal di jóge muy Emmanuel. waaw kooku moom suñuy wax baaxam moom xam naa duñ fi jógee quoi woon na Serigne Touba baax ndax démb rek avant moo def soog ba mu jógee géej suba si ay 9h maam moom ñoo toog ba suñu buntu kër nii toog waxtaan nañ ko lu yàgg waaw man ba ma dem ba mu dem ngoon bi laa toog rek ñu woo ma téléphone ma sa waay mooy loolu gëmee ma ko woon sax lu mu doon lu diis si ñun waaw ba suñuy wax si moom sax mooy loolu bilaa waaw. kon avant moo def soog bi bokk nga ci ñi nga xam ne ñoom la mujjee waxtaan. suba si ba mu jugee géej xanaa ma am combat déggoo si ma mu jugee géej moo ma jox sa xaalis bu ma ndékkee ñu toog waxtaan mais du waxtaan nañ loo xamante ne comme après ngay xam ni kii waaw kon noonu la demee da doon tàggoo quoi kàddu yu rafet lañ doon waxtaan ba muy xuloog man si su ma gisee ma nekk si loo xamante ni ànd ak làmb sa war a loo xam mooy loolu day taxaw tàq sama kaw te su si pare na lu ñuy jote yëpp moom maa koy fekk tooñ ko ruube mais bu dee moom rek non mooy loolu quoi. mu mel ni nekkoon na koo xamante ni aussi bëggul kenn mer ci ay xaritam. billaahi déggoo ñëpp loolu leen lay wax moom fu mu toog ñëpp dañuy soulager normal bëggee moom na gars yi di nekk si jàmm rek firi alal la ma lépp lu mu munti doon yow soo amoon soo soxloon mbutoom fii ak distance bu ndaw bii sax xoolu essence bu mu si def xoolu njëgu mbuto bu mu yor dayel ne jëlal nga dem man heure moo ko solee xam lu may wax jëlal essence rek nga dem te du ma woo di ma karkaree waa dem waaw. d'après waxtaan ak papaam aussi mu mel ni koo xamante ni ku doon jàpp ci say làmb la ku doon jàpp ci say mbir la aussi. kooku kay ñoo ànd ci lépp ñun ñoo defandoo lépp depuis ba ñu nga gisandoo ni ñëpp lépp ñoo ko defandoo comme mu gars yi ñoo ànd ci lépp ñoo àndoon ci lépp lii rek a ñu mënoon tàqale. waaw te ñëw na dañuy sant yàlla bu baax am ni yàlla su soxlaa tamit waaw kenn mënu si dara quoi waaw day wax waa këram tam nañ am xolu muñ rek ndax fii àdduna la du kër waaw tey da nga fi nekk suba da ngay dem kenn dëkku. waaw nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax waaw. d'accord naka ngeen yëgee ne seen xarit boobu daal dinay def accident ba daal di ñàkk bakkanam. naka ngeen yëgee accident. man dama pare entraînement tag xam suñu feene doo yor portable say entraînement dama pare gis yenn appel yi ñu ma solee sama bagage day waa dem jëlaat appel géej laa jógee fii laa ñëw direct géej lañ ma ko waxee góob ma ko wax waaw. non la ko waxee jotoo dem hôpital. non man ba may ñëw fekk ba may yëg loolu 19h fekk maa ngi soog a pare entraînement waaw heure boobu laa ko yëg. d'accord ndax ci li nga jot a dégg jot na yegg hôpital wala fi mu defee accident bi la ñàkkee bakkanam. parce que dañ ma wóor ne ma sawaay mooy loolu waaw daa def choc rek loolu lañ ma wax quoi waaw bokk naa si amaa ñu ko mujjee jëf nag fu ma nekkoon moo tax. te yan souvenir moo la gën a marqué ci moom tey. non bëri na parce que sëñ Ba yow lu ma la wax nii rek souvenir rek mooy toog buñ toog ba mu jëkkati xaalisam jox ma dama ndékki ji waaw ku loolu léegi benn geste bu ndaw la te benn exemple te looloo gën a tuuti si lu ñu sekk ak moom quoi. billaay wallaay taalaay muy yére kooku moom kenn xamul benn façon nit la quoi billaay wallaay taalaay lu gars yi di wax nit ki balaa nga gën a xam amaana mu jugee waaw te ñun nag tey dem lañ koy soo ko xam nag nga xam diw mooy diw waaw kuñ ne aat na tamit du dara rek genre yi moo tax nañuy muñalante di jéggalante xam ne aat na amul solo waaw te mujjum jamono lañ nekk quoi. d'accord nga toog ak moom suba si ngoon gi ñu daal di la koy tàggee lan nga yëg. waaw lu ñu yëg bëri na daf ñuy jàngal àdduna rek comme lu ma lay wax àdduna du kër waaw te ker la timis mu nax la del jaamu yàlla waaw mun nga toog ak nit ki def na réveil sax te yeewul waaw nit ki jàpp na di dem julli ji eggaliwul julli lépp bëri na ay kii quoi ay exemple yoo xamante ni yàlla suñu borom moo ñu siy wan ay kii ay misaal quoi waaw. d'accord mu nekk benn doom bi aussi ci yaayam tey ndax bi ngeen duggee jot ngeen a gis yaayam ak réaction tey lan la bi mu gisee ay xarit. waaw yaayam jàmbaara ba mu ñëwee toog nañ wax ak moom sax moo ñu dara waaw moom tamit ku gëm yàlla la quoi waaw di nga wax mu am ko ñu muñ bu baax a baax a baax a baax waaw ñu moom ñu ngi ci ginnaaw comme ni mu doon xoolee man moom sax noonu la ñuy xoolee ñëpp la yemale ñëpp koy ànd ak man moom da lay jàpp def la doomu waaw di ko ne nag am xolu muñ yàlla jéggal ko ay bàkkaaram xam waaw xaare ko àjjana quoi. tey jeetaay bi moom kese mu daal di ciy manqué
bi ngeen ñëwee toog ñoom gisu leen ki nga xam ne moo di seen xarit lan ngeen yëg ci seen xol. waaw lu ñu yëg moom mooy loolu quoi billaay walaay taala xam nga rek mooy loolu amaan suñu ci wax sax suñu xol moo si kii quoi billaay walaay mais mooy loolu. merci beaucoup ñu ngi leen di jaale bu baax a baax di leen mosaw waaye aussi di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne tey moo dal ci seen kaw. waaw merci ñu leen jaajëfal bu baax a baax di ko jaalewaat ñëpp nag manu ñëpp la quoi muy waa Grand Médine nag Parcelles beeg fépp ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax waaw di ko jaale tamit waa këram bu baax waaw ñoom nday taasibo ñoom ñëpp waaw ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax waaw jaayëf